أخي الحياة خير الدار من سلبقاء أخي الحياة خير الدار من سلبقاء رمت بار الدياء أخي الحياة خير الدار من سلبقاء أقل يا بسلبها ورمت بار الدياء أقل حرودا من سلبها أقل يا حرودا من سلبها عن الرسول الدياء أقل أقل آيات
Saru
semmal say Cheikh Moustapha sayo ko jàngal ko sayo borom daar bi la semmal sayo ko jàngal ko sayo lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc